wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada muhammad xayru xalqillah. mbokk yi ñu continuer si suñu formation accélérée lire arabe si kàddu wolof. ginnaaw buñ paree si lire arabe bi ñu nekkoon si alquran bi, tey ñu ngi si xadis bi. ñu jël suñu deuxième xadis bi tey mi ngi wax du'a un nawmi, ñaan bi ngay ñaan sooy nelaw. ñu leeral leen ko après ñu firil leen ko. kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inda nawmi bismika allahumma amuutu wa ahya wa iza stayqaza qaala alhamdu lillahi allazi ahyaana ba'da ma amaatana wa ilayhi an-nusuuru. rawaahul Buxaari. xadis bi Buxaari moo ko solo. ki solo xadis mooy ki xam ne moom moo ñu nettali xadis bi. ñu jaaral si liir bi comme soo leen koy mokkal ngeen koy liggéey. kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inda nawmi bismika allahumma. soo koy mokkal danga koy boole bismika allahumma amuutu wa ahya wa iza stayqaza qaala alhamdulillahi allazi ahyaana ba'da ma amaatana wa ilayhi nusuuru. léegi xadis bi mi ngi wax ci ñaan sooy nelaw. sooy tëdd nelaw li ngay ñaan ak soo nelaw bi yeewa li ngay ñaan. mu ni kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yaquulu di wax inda nawmi suy nelaw. nawm mooy nelaw. inda nawmi suy nelaw bismika allahumma si turu yàlla amuutu si lay deewee wa ahya si lay dekkee. léegi sooy tëdd nelaw lii ngay wax bismika allahumma amuutu wa ahya. léegi wa iza stayqaza su yeewoo ya qaala mu wax. wa iza stayqaza comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su yeewoo qaala mu wax alhamdulillahi allazi, maa ngi sant yàlla mi nga xamante ni ahyaana moo ñu dekkil baadama amaatana ginnaaw bi mu ñu rayee wa ilayhi nusuuru, te moom mooy nekk xam ne moo ñuy dekkil yawmal xiyaam si moom lañuy dajaloo. léegi fii ni amaatana dafa def fii nii li ñuy wax tasbih ci arab. ndiroole mooy nga ndiroole nelaw bi ngay nelaw nga ndiroole ak dee. comme li wolof yi wax naan nelaw de mooy deegu ndaw. waaw léegi soo yeewu yonent sallallahu alayhi wa sallam su daan yeewu ñaan bii lay wax alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nusuur. donc yow mi nekk jullit yu bare ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir yàlla musal la si dangay tënku si xadis yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale woon. gis ngeen bari na su ñun ñuy tëdd duñ muslaay duñ def dara tëdd gént am lu ñuy bës comme loolu di wolof di wax maam mbësal ñëw di la bës benn rawaan wala benn jinne wala benn seytaan xamante ni moom mooy tiim di la bës ba nga xamante ni yow dangay bëgg a gaaw a yeewu di yuuxu nit ñi duñ la dégg. yooyu yëpp mbiri seytaane la. léegi ñaan yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal moo ñu ko digal ku si tënku rek yooyu yëpp mën na laa bañ a dal. mooy musulaay gii ni yenn sallallahu alayhi wa sallam te daan wax bismika allahumma amuutu wa ahya. léegi su demee ba yeew mu wax alhamdulillahi allazi ahyaana ba'da ma amaatana wa ilayhi nusuuru. mbokk mi xadis baa ngi leen ko ñu yamale ko foofu. léegi nag li ñuy sàkku si yéen mooy ngeen mokkal xadis bi mokkal ko tare ko su leen ko taree bari ñu jëlaat beneen leçon. wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da muhammad xayru xalqillah.